moom règlement de compte la ma Modou Lo. mu nekkee règlement de compte. bu demee bay doxee beeke dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu mu joxaat ko beeke bi. ne ko let's go. def ndànk rek bu mu yàqamte rek affaire yi moom saa yi seen doo samaan jarul buuxante ko. ñu ñëw ci làmb réew mi. Reug Reug bëri simple bi lu tax nga bàyyi ko. non bàyyiwuma ko de mais xam nga day toll benn jamono boo xam ne da ngay toog nga xool nga xippi sa bët xool instant bi jamono boobu nañ toll bàyyiwuma ko de liy defal sama carrière si laa nekk nii mais bàyyiwuma lutte simple ndax ginnaaw yàlla lu ma mënti am lutte simple moo ma ko may dégg nga ok that's it. pause bi liy defar sa carrière mais lutte simple bi tamit liy defar sa carrière ci la bokk parce que condition bu doy foofu nga ko mën a amee. waaw mais xam nga tey jii mooy li ma la wax tey jii bëriwuñu lutte simple mais ñu ngi fi ko si beneen sport boobu ñu ngi si am condition ñu ngi si lu ñu bëgg si àdduna sport boobu mën nañu kaa may. namu nga ko wala namoo ko. namu naa ko kay ndax boo xoolee saa bu ma seetaanee Lutte TV bu ma gisee làmb deret bi loo def mu circulé tuuti. mënu see ñàkk quoi. kon bëri simple bi du la raw. non du ma raw ndax man boo nekkee fële boo demee entraînement bu ñëw defoo dara si téléphone bi ngay nekk tëdd relax seetaan Lutte TV whatever. nee na whatever. léegi noo gisee booy yi fi nekk instant bi. noo leen gisee ñoom ñi fi nekk. booy kii jël suba kee jël. waaw mais ñoom ñëpp ay champion nañ boo xoolee tey jii ñoom ñëpp ay champion nañ muy Franc ñoom ñëpp whatever ñoom ñëpp Caaka Fay bis bi Boy Fay Obali Serigne Ndiaye Doudou Sané ay ñoom Pakala ñoom ñi participer ñoom ñëpp. ay ñoom général Malika ay ñoom Boy Fay am na ma lay expliquer ay morom nañ. kii tey rek waaw. Franc dafa dem États-Unis. waay yokk cere doole ñax ñëw andi doole. way daaw ñu ne dala doon daw. mu ñëw participer. jëli naa ko sax mënu laaj moom lan moo la teree bëre. waaw mais xam nga tey jii dala doon daw daaw. waaw ren nga koy daw. waaw mais xam nga tey jii boo xoolee Franc champion la isama la ma lay expliquer champion la ndax ñun ñoo nekkoon doon compétir ñun du ñuy ay noon ay. voilà bëre nañ yàlla def ma daan ko yëpp moom mu daan ma si benn xam nga lu ma lay expliquer mais terewul fu ñu dajee si mbab làmb bu ñu avant muy bëri dama koy cokkaas mbalaka kafre kon seq nañ jàmm jooju. waaye ren daw bi nga koy daw laa la wax. daw bi nga koy daw ren. man maa daw. ren daaw daal. non damay laajte man maa daw ñun daaw dañoo toog. waaw ñu ne Reug Reug moo tax gaay yi participer wu. non loolu bëri na fi loolu moom. mais nag ren année yëpp ay année li ko daggee 2016 2017 ba 2019 yëpp loolu booy na samay nopp. mais boobu sax daan nañ ñëw nga leen di daan. waaw xanaa déggoo ma laa boobu booy na samay nopp dégg nga ma. waaw mais gis nga ndab booy lekk si ndab. waaw déglu ma bu baax booy lekk si ndab. waaw boo suuree jugal boo forcé ba fot fa yaa ko def sa bopp dégg nga ma. da ngay rafetal carrière bi. voilà exactement man lan lay prouver si mbapat nee ma lii may nañ ma nit. waaw tuddee nañ ma ay doom luñ fi teg jël naa ko kon lan lay prouver. drapeau millions yi fi lépp ministre boo xalaat jël naa drapeau am. président jël naa drapeau am Marème Faye Sall jël naa drapeau am. ba si woykat yi ba si waa sunu làmb ak ay site jël naa seen drapeau ngi noonu kon amul leen lu may prouver di leen ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm waaw gars yi ñu gën a ñëw yokk teg bi waaw gars yi wàcc si. mais gis nañ ni mu doon neexee tamit neexatu ko. waaw mais xam nga xorom si bu génnee kay gisatuñu bébé jeen. waaw déglul xorom si bu génnee kay kan moo doon xorom si du man. mais loolu kay jar na nga ñëwaat. waaw xorom si bu génnee kay yaa gën a xam loolu day du saf dara xorom see génn rek. waaw xorom si léegi du ñëwaat. waaw xorom si dina ñëw incha allah nañ ko xaar rek dina ñëw. wala pare lu muy def rek dina ñëw incha allah.
léegi le 3 passé na wax nañ ci bëre simple bi. waaw ñu wax ci bëre dóor bi. way ban jour la demoon États-Unis. le 12 dimanche. dimanche le 12. way ba ngay dem li nga bàyyi ci réew mi nag. waaw mais xam nga tey jii maa ngi ciy dégg ay commentaires yu bëri. ah kon dégg nga ma. dégg naa ay commentaires yu bëri. kon dégg nga fi may waxee. waaw dégg naa vaar fi ngay waxee mais dama ne la Tapha Tine waaw. yoon la man ma ñëw dëkk ka am di Moustapha. déglu rek ma ñëw yoon la ma dëkk ka dañoo war a bëre mais dégg naa si commentaire yu ne mais man du ma déglu commentaire isa ma lay expliquer commentaire dégg naa xam nga dégg naa si commentaire bu ne ñi nga naan Pape Abdou Fall ñi naan nangam mais Pape Abdou Fall maa ko fekk fu mu toog li kenn mës a def man maa ko def maa ko fekk fu mu toog jàpp bu loxoom indi ko ba si moom ma ñëw dëkk ka naka daa war a leer bi sama ma lay expliquer. sa digganteeg Tapha Tine lu ci lëndëm ba war a leer. non daa war a ñëw ñu bëre man maa ñëw dëkk ka. rek Tapha Tine nee na gars yi dañ ko ragal n'est-ce pas. moom moo wax loolu. waaw mais na ñëw xale ngi nii dëkk na ka. mais Tapha Tine day sa morom. waaw mais làmbu la rek doon na sama morom wala doonul sama morom na ma jël foofu nañu xoolee kan moo doonul moromam. dafa am fu mu jaar ak ay mbër fii ñi mu dóor leen. man punkal takkusaan ba ñu noddu gee. man punkal jaaxaluma mën a dóor jaaxaluma loolu lépp mu ngi si man dama kaa waneegul. yaay mais bëgg naa kaa wane si Tapha Tine bu ma nangoo jël nag. gannaaw contre petit nañ wax. waaw bu ma nangoo jël damay ñaan chance rek néew ma fii waxuma wax ju réew waxuma dara damay ñaan chance bu ma mayee xayrun bu ma mayul baax na au bientôt dinañ daje. yàgg di ngeen laale. dinañ laale loolu moom ala kulli an dina am bu may dund moom dina am xanaa mu teggi mais man moom sama vision moom mu ngi si ñoom. mais Tapha Tine. fàtte nga diggante ak Elton. may daanu ko le avant doon la ko daaneel man damaa yenu Elton ba si kaw dóor suuf. mais loolu est-ce que gën demee te dóor bañ nangu. waaw mais bokkul loolu du daan dóor man nangu la def ko Tapha Tine def ko keneen ak keneen loolu du làmb. fàtte nga diggante ak Bombardier. moom laa la wax loolu du làmb. fàtte nga diggante ak Yékini. làmb bala muy neex xam nga lan lay def. voilà boobu neex na ndax boobu da kaa mbott mu rëy. fàtte nga diggante ak Boy Sey. waaye loolu lépp moom la ñoom Boy Sey ngay wax ak ñoom Tapha Tine ak ay ñoom kii ngay wax rërëg ngay waxal man la rërëg day ko wax man si man laay wax. gisoo keroog nee na dama lay rey. damay rey. keroog stade bi ko tëkkee. waaw am lu ko métti jooy rek ko dese. léegi damaa bëgg mu rey ma na ma jël. mais loolu rek laa bëgg. say mbokk duñ la ci bàyyi nag. buñ ma fayee dërëm ma bëreeg moom dërëm xam nga dërëm. buñ ma fayee ma bëreeg Tapha Tine xanaa kon jéena. dërëm 5 francs. 5 francs buñ ma ko fayee ma bëreeg Tapha Tine leer. après loolu la ciy fekk. ndam jàmm ak salaam. kase da moom lu ko ciy fekk. moom lu ko ciy fekk. daanu la nga ko ñu mu ñibbi. mën ngaa daan Tapha Tine rek de. ku dul moom sama man xam nga sénégalais tey jii dañuy gis benn boy boo xam ne day wax fëggoom wala mu waxee jeunesse am mais gars yi dañ naan dafa réew nangam dépassé du loolu xam nga làmb ji tey jii ñun ñëpp bu ñu yoroo rek làmb ji du neex xam nga lu ma la expliqué. il faut am ñoo xam ne ñiy tàngal ñiy wax mooy tax làmb ji mu gën a jug ci kaw. mais kenn ko ne bu seddee naan nangam non loolu du neex. mais nag avant Tapha Tine dafa am ñeneen ñoo war a laalal ba pare ñoo xamante ne ñooy say potentiel. waaw mais ñooñu comme ñan. am na beneen waaye bu lay laaj. waaw. daaw jéeg sax yaa ko doon laaj. ca Thiès Modou Anta morom raay bi. kan. Modou Anta. kuy kooku. Modou Anta. kuy kooku. le tigre de Thiès. non kooku xaw ma ko la wax dëgg yàlla wala bi may voyage dafa am beneen phénomène. ki nga doon laaj daaw jéeg daa am beneen phénomène bu ñëw si làmb ji. kooku phénomène la yàgg naa doon phénomène. waaw. non kooku Riis Ndiago laa fi bàyyi woon de. phénomène tigre de Thiès. ki nga doon laaj daaw jéeg kooku xaw ma ko. xam nga ko kay. non kooku xaw ma ko de. nee na nag Dakar dañuy bayal mbër di jay mbër. non xaw ma ko kooku ko ngay wax sax xaw ma ko man. mais rek da ngay wax ci kooku. Birane bàyyi xaw ma ko xaw ma ci ko xaw ma ko. xam nga laay gootee. non xaw ma ko. non rek moo neex nee na xamul laay. xaw ma
final laay goote. waaw ki nga daanoon final Thiès. laay goote kuy laay goote ci sax xamoo ko non fàtte naa man nag kaay ma wax la simple boo xoolee ñi may daan di si bàyyi xel kii moo leen di bàyyi xel. Cheikh waaw man du ma leen bàyyi xel. Thiès xam nga kañ nga fa mujjee bëre. Galaaw Sidi Diakhaté fàtte naa ko de Galaaw Sidi Diakhaté. 2 millions waaw. waaw Galaaw Sidi Diakhaté maa ko jëloon. ki nga daanoon si benn boy. boy boobu la non non kooku du moom kooku du waa Kees kooku kii la nu mu tuddati Idi waa lii la nu mu tuddati est-ce que doon waa Ngëriñ. waa Ngëriñ Idi bu Ngëriñ. Ngëriñ ya ok am na solo léegi mu daan kon waxoo ay waxam daal. non kooku xaw ma ka. non xam nga ko da nga neel waxoo ay waxam rek. non xaw ma ka. xaw ma kooku nga may wax. bu kon boo ko xamul baax na. voilà Serigne ya lay ñaanal Thiala nag fii sax xam nañ ko nga ne yow. xam non man xaw ma ko woon dëgg xaw ma ka. guy gi na. waaw guy gi. noo ci wax. guy gi lu ma siy wax. combat fu mu yàqoo. ah man de doo ma ko laaj xam nga tey ji man boo may wax déglu ma boo may wax danga may waxee sama côté man. sa côté. voilà sama côté rek nga may wax man du ma wax boo may laaj ma si man mais bu ma laaj ci keneen. ah mais say adversaire laa lay. ndax xamul tax tey jii man du ma nekk fii tey jii chaque jour bu may tudda nit ki Sénégal dañ may jéppi sama la ma lay expliquer loolu la quoi. gisante woo leen États-Unis. non lu may gisante ak moom ndax man fu ma nekk man ak ñoom bokkuñu sax fi ñu ne. man fi ma dëkk branche Sénégal la bëriwu fa. ok musuma dox ba dajeek Sénégal foofu dégg nga ma voilà. léegi nag dama am lu ma fàtte woon sax foofu laa waroon a njëkke Malick Niang seen combat dañ ko doon dox. wala doxuñu ko woon parce que gis nañ nga def ci ñaari version yu bokkul. ñaari version comme. li nga wax ci journalu record ak li nga wax ci journal sunu laamu dafa am différence. ban comme nan. bii da nga ni. waaw ñu ngi koy dox bii nga ni kenn proposé wu la ko. non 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 xam nga nu mu demee. Fallou Ndiaye damaa woon. mu proposé ma ñetti adversaire Malick Niang bokk ci yaa may dégg. guy gi la Sakess bu ma juumalee Tapha Tine waaw ñooñu la ma proposé ma ne ko dem leen seeti leen ku si nangu bëri man pare naa pour bëri yow xaw ma nag I don't know xam nga tey jii ku da ngay wax rek te yàlla rek tax xaw ma nag est-ce que dem na xaw ma waree ba xaw ma ñu toogaat quelques jours mu vocalaat ma ne maa sawaay ñooñu ñëpp daw nañ nangam ma ne ko ok amul problème kon naa toog rek xaar après si la ma wax kii ma ne ko bëriwu ma ak kooku. lu tax yow bëriwoo ak moom. lu tax bëriwoo ak moom. maa bëriwul ak moom rek. sawaay man du ma fi privé déglu ma bu baax dafa nu mu tuddati Malick Niang man du ma privé fii mu toog 6 ans yoo xam ne bëriwul man may privé di wane sama bopp ci wa di ñëw di bëri di ñëw di bëriwaat ak moom loolu du ma ko def yaa may dégg man dama am staff dama am ay mbokk dama am caare géej dañ ma ay yaakaar kon man sama carrière du ma ko parti dégg nga ma. jaay mais Malick Niang tamit. bu toogee champion la moo ma raw fuuf li mu def defuma ka dégg nga ma millions yi mu lekk gu ma ka moo ma raw kon nangul naa ko lépp. da seet jël ko bëre ak moom. nga ne moo la raw jël ko. comme moo la raw jël ko. gaay yi. comme moom moo nangoo bëre ak yow. gaay yi ñoom ñoo nangoo bëre ak man. moom Malick Niang moo nangoo bëre ak yow kay jël ko. waaw mais xam nga tey jii lamb mooy li ma la wax tey jii lamb dafa nekk si crise mooy li ma la wax lamb dafa nekk si crise te boo xoolee lamb heure bii waroon naa fekk. man mi ma bëri. wala bay wàcc sama combat ak ñoom Sakess wala ak ñeneen ñëpp waroon nañoo bëre. sama la ma lay expliquer mais lamb gis nga gars yi mën nañuy nekk fii di wax rek mais maanaam mën nañuy nekk nii di wax si média bi mais duñ oo kenn duñ oo benn mbër naan nga diw nii lañ soxla. non Malick Niang kay nee na pour fayoon nañ leen ku nekk 25. kan moo ko fay. xaw ma. da nga ko koy laaj nag dégg nga foofu laa si yem laaj ko kan moo ko fayoon 25 millions. mais déglu nga ko bi mu wax loolu. waaye dégg naa ko. waaw léegi yow après nga jëli kenn laaj ko ne kan moo la fayoon 25 millions man lu may doyee 25 millions.
déet rek fi laa mu toll nga ne lu may doyee. man laa la man jamono bu ñu toll nii. jamono bu ñu toll nii lu may doyee 25 millions. parce que laa moo toll foofu. waaw moom laa la wax man laa la moom xam nga moom nee na 25 millions lañ ko fay. mu ne daa osé noonu boo ko si télé bi man lu ma koy doyee jamono bu ñu toll nii. man li may def si MMA rek soxla ma 25 millions. MMA maa bañ a wax rek mais yàlla baax na du ma wax. Marie yow yàkkamti woo. man yàkkamtiwu ma maa ngi dàcc yàlla baax na man maa naa noppi quoi. seetaan naa la da ngay jékki-jékki rek gis rek war rant. waaw yàlla na ko yàlla defal ko mbër yëpp. non da xay def léegi incha allah nga naan léegi. léegi rek bu soobee yàlla léegi. beneen affaire bi. yow fan lan moo tax yow tamit ngay osé bi nga wax Malick Niang. waaw toog ITV. ITV. naan mu Balla Gaye yaa ko ëpp doole. waaw Modou Lo yaa ko ëpp doole. loolu sama gëm-gëm naa déglul wax day leer pour waxaat. Père Ngagne dama posé question. mu ne ma yàgg Balla Gaye ko ëpp doole. ma ne ko Père man maa ko ëpp doole fuuf mu ne ma Modou Lo ma ne ko maa ko ëpp doole fuuf. mais yaa leen ëpp doole. maa leen ëpp doole. foo teg loolu. sama gëm-gëm. ngay entraîné doon xale. ay xale waaw mais yow doo ma bàyyi. sama gëm-gëm laa ko waxee ak sama fëggu ak doon xale gëm ni maa leen man. man ak nga ba ci man leen nag. li si kanam raw li bët. koo ci jàpp. li si kanam raw li bët. nañ ñu may feeg 3 ans. feeg 3 ans. feeg 3 ans laa la wax. ah. feeg ñetti at. bu ma doonul paie. ah. 2 moom du ma ko waxaale. paie laa la wax paie 3 ans. paie. 2 moom du ma xalaat du ma ko nekk sa kaw lii. paie laa la wax 3 ans paie. roi des arènes. buñ ma nangoo jël. buñ nangoo bëreeg yow. voilà buñ nangoo jël bëreeg man. xam nga da ngay wax maanaam tey jii damay wax pour maanaam pour ëllëg. yaa may dégg. buñ ma nangoo jël. buñ ma nangoo jël. samay morom ñu bëre. 3 ans laa la may man tey làmb ji. dégg nga ma. da nga leen a dàq bëre. ah. da ngaa dàq bëre ci làmb waaye fuuf. ñooñu ngay lim maa leen dàq bëre. ban mbër nga gis rek jàpp ni kii dàq na ma bëre yow ci làmb ji. man. waaw gis nga ñoo xam ne ñoo la dàq bëre ci làmb ji. non wax dëgg yàlla nag non gisatuma ko moom. wax dëgg yàlla amoon na mais gisatuma ko. yàgg Sa Thiès ko dàq bëre. c'est que Lamine xam nga la mooy sa problème. non déglu ma Lamine. xam nga la mooy sa problème déglu non non dafa nang xam nga la mooy sa problème. déglu ma fii. yow da nga instant bi nu ma la ko mën a waxee sax nga xam. yow xam nga la mooy sa problème Lamine. waaw. waxal amul problème. waxal sama problème. yow da ngay gis. lu leer déglu ma fii non non yow da ngay gis. da ngay gis oto bu bees bi génn nu mu tuddati sax. non non jarul paie bi sax ay 2B mën a daw. oto bu bees bi génn nu mu tudd. man nu ma si xam comme oto Tyson wala oto Balla Gaye bi. war nga interview ñu tam waay. posé waasal question bi. xam naa loolu da nga koy dàgg waaw. ku dàq bëre. maak Sa Thiès ku dàq bëre. Sa Thiès yow de moo naan Sa Thiès yow da ngaa xamul da ngay laajte. dama bëgg a xam. non loolu du ma si tontu. maa ngi koy bàyyi ak Sénégalais yi ñu tontu quoi. wala yow boo toogee fii naan ma yàgg Sa Thiès ku dàq bëre. wala man laaj la yàgg ponkali man laaj ponkali. xanaa déggoo ma laa la wax boo toogee fii naan ma yàgg Sa Thiès ku dàq bëre. yàgg Modou Lo ku dàq bëre. maa leen dàq bëre ñooñu. Modou Lo laa wax yàgg. Modou Lo maa ko dàq bëre. moo dàq bëre Modou Lo. xam nga tey jii xam nga la mooy mën a bëre. benn fort du bëre ñaari fort du bëre ñetti fort du bëre ñeenti fort du bëre da ngay boole 10 fort di ko bëre. teel micro bi. dégg nga benn fort du bëre. waaw ñaari fort du bëre ñetti fort du bëre ñeenti fort du bëre 5 fort du bëre juróomi fort 10 fort. mooy bëre 10 fort mooy bëre. minimum lu fa kuppa nga baat rek. lu mu ndaw mbër war na am 10 fort. yoo xam ne da nga kaa mane luñ la maanaam action fu la fekk si action laa la fu la fekk si action nga dindi action def sa action
man noonu laa mel. mais yow. man damaa mën a bëre ba xam ne xamal say damaa mën a for bëre. yow xamal say 10 for. waaw xanaa déggoo ma laa la wax man li ma am ëpp na 10 for dama ne la man damaa mën a bëre ba seen adduna xam ka. mais ñii tamit dañu war a bëri bu leer de. non bokkul ak man ñoom mën nañoo bëre xam nga tey jii xam nga bokkuñu quoi catégorie yi ñoo bokkul ndax man damaa jaar fu wex xat génnee fu wex xat li nekk fii newul si ñoom li ma mën a maîtriser si bëre mënuñu kaa maîtriser dégg nga ma. dégg naa foofu laay waxee. yàgg Balla Gaye ku dàq bëre. waaw mooy li ma la wax rek wax naa. non moo loolu lañ doon wax. non dama ne la même chose li ma mën a maîtriser si bëre laa la wax. li ma mën a maîtriser si bëre ak man fi ma génne fu weex ah génnee fu weex li ma mën a maîtriser si bëre mënagunoo maîtriser bëre ndax xam neemul tax ndax ñoom compétir duñu loolay problème bi te nit ki boobu compétir wutul say pion day dem par benn benn. ñoom seen pion daa dem par benn benn. non waxuma la kale dama ne laa boo bëreetul man mii rek bu ma toogee 3 mois yoo xam ne bëreew ma bu may bëree comme cuune laay doon. yenn saa yi mi seex dama koy wax bu ma ñëwee lii danaa mu waaj yow looy bëree nii xaw ma sax li ngay bëre ma ne ko waa mais noonu la première lamb moo mel noonu. da ngay doon cuuna. yàgg Eumeu Sène wala ci lim bi la bokk. yow kay Eumeu Sène macha allah mën naa bëre. waaw mën naa bëre. déet waxuma mën naa bëre mais man maa ko dàq bëre. car macha allah mën naa bëre mais maa dàq bëre Eumeu Sène. Boy Niang. waaye ñii waay yow nooy tëm. bàyyiwuma léegi déglu lamb ji yëpp maa dàq bëre ñëpp. wax ji débat bi kolo. débat bi kolo na. doole yi yaa leen ko. non doole moom yàlla suñu borom nga xëy la. déedéet mënoo fee wax sànq. non yàlla suñu borom nga xëy laaj. mënoo fee wax sànq. non boo ma déglul fii da nga maa laaj sànq da nga ma yàgg gars yi ku dàq bëre nga ma laaj. ma leen dàq bëre fu waxoo ma doole. sànq mais nee nga Balla Gaye ñoom moo doon yàlla ëpp doole. waaw mais xam nga boobu yow da nga question kële nga jëlaat n'est-ce pas. waaw boobu sama fëggu la. sama gëm-gëm la loolu sama gëm-gëm la. ba léegi yaa ngi ci loolu. maa leen ëpp doole sama gëm-gëm la loolu dégg nga ma. waaw voilà foofu laay waxee. mais ay comme maanaam tey jii doole moom aw ma ko yàlla suñu borom boo xam mais sama gëm-gëm laay waxee. am na solo. voilà. Siteu Papa Sow le 5 avril la. waaw Siteu Papa Sow di ñaanal Siteu yàlla na ko yàlla may ndam di ko wax nag combat bu difficile lay bëre. combat bu difficile lay bëre. combat bu difficile lay bëre si moom ndax si défaite la jóge kële tamit si défaite la jóge Papa Sow xam nga nu ma lay expliquer ndax combat bi day difficile si ñoom ñaar ñëpp dina métti tamit gars yi fi ñu foogul combat bi dina fa àggale dina métti trop mais Siteu day am ndam incha allah. dinañ bëri combat bi métti. non dina métti kay ndax Papa Sow du bëgg a écurie bu bees bi suuxat Siteu tamit du bëgg a dem ñaanuñu ko yàlla mu dem deuxième défaite am loolu moom nafsam gi sa moo koy gën a. doon nañ gis bu amee combat wala yéen ñaar su ngeen doon am combat. ngeen di ànd waajalandoo. waaw. ñibbi si nga est-ce que danañ gis loolu. waaw. Siteu mooy man maay moom loolu du dara. sama gaañ la sama waay la bu dul dara ba ma dul doon dara la ak moom ba mu doon dara nañ xamante. yaa may dégg. ñu ngi déggante ma demee États-Unis ñu ngi loon déggante bu ma ñëwee nii après dañu commencé contact yi. waaw réglage yi rek dama koy jox tuuti réglage rek. après ñu dem faxas Papa Sow. waaw nga ni Siteu da koy faxas. waaw non Siteu da koy faxas. da koy faxas xooli leneen. Siteu da koy faxas après bu bëggee sax après bu fekkee Siteu faxas na ko par bu bëggee après ñu jox ko Coly Faye. mais yow loolu dal. waaw mais loolu la lamb la rek. Coly Faye bu génnee si combat bi incha allah bu si génnee boo ko yàlla mayee ndam après mën naa jël Papa Sow. moom mooy Gamou Gueye. Sokh Gamou Gueye combat bu neex la. di nga combat bu neex a ngoogu. noo gisee combat bi. noo gisee combat bi. waaw combat la. ay ñaari booy nañ. ñaari booy yoo xam ne tey jii bu ñu jógee seen gox jox surtout Gamou Gueye surtout tamit Sokh tamit boo xoolee dafa duggoon. gisoon na retard am na ci moom. waaw retard am na ci moom seen combat doon nañ ko fi coow nga dem léegi. waaw mais xam nga yàlla suñu borom mooy def loolu ay mbiram. tey jii man xaw ma suba luy xew suba moom xamul tamit suba luy xew yàlla suñu borom moo waxoon dinaa ko fi ñoo loon tolloo naa dem ba bàyyi ko fi sama ma lay expliquer mais moom mu ngi si yoonam mu ngi ñëw na góorgóorlu rek làmb noonu la
est-ce que ma la expliquer làmb noonu la làmb daan ak daanu la. boo xoolee bi mu duggee si kalaaf bi la xaw a sec. xam nga lu ma la expliquer. waaw mais na gën a góorgóorlu xam ne booy la sunu moroom la tu vois na gën a góorgóorlu di ñaanal Gamou Gueye yàlla na ko yàlla may ndam ndax Gamou Gueye sunu gaañ la sunu lépp la. alab lébu. alab lébu. di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam Gamou Gueye. ay tàggatoo. waaw di santaat yàlla bu baax a baax. Forza nee na tapet nga. waaw ragal laa na jël. lan nga koy toog ragal laa. daa seet. waaw di santaat yàlla bu baax a baax a baax. waaw di santaat yàlla di santaat yàlla bu baax. bu fekkee nag dañ fay wax kàddu goo xam ne maanaam dafa tegg newu ñu xam ne matuñu ay nit nag dañuy jum bu fekkee dañ fay wax nag kàddu goo xam ne dafa yiw ñu xam ne yàlla suñu borom moo ko mootali di santaat yàlla bu baax a baax a baax ah di nuyu waa Thialane Diofior Dionewar Niodior Falia Bassoul Bassar di nuyu ñëpp bu mu limee damay jum surtout waa Thialane aw ma seen fay di gërëm waa Thiaré géej gépp aw ma seen fay di ñaanal sama mbokki mbëri nekk Thiaré yi di am combat Ameth Deme yal na ko yàlla may ndam si barki Seydina Mouhamed di ko ñaanal di ko wax nag Thiaré géej gépp mu ngi si ginnaawam nañ ko ñëw taxaw ñun ñëpp waaw di ko ñaanal yal na ko yàlla may ndam si barki Seydina Mouhamed ak Coly Faye 2 sama xarit sama doom nday Coly na góore jaajëf te